asalaamaaleykum TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaar bu baax a baax di leen wax ne tey comme bisu gàmm bi ñu ngi fii ci Taïba Mbayène ñu ngi toog ak imam Pape Mbaye bokk ci sëtu Tafsir Moumane Mbaye nekk xalifa El Hadji Cheikh Omar Foutiyou Mbaye tey ñu toog ak moom li solo waxtaan bi nag tey ñu ngi ko tënk ci historique gu gàmmu Taïba parce que gis nañ ne Taïba Mbayène TV bëri na lu fa jàll loo xamante ni ci wàllu gàmmu bi la loo xamante ci wàllu conférence yi la yooyu noonu yëpp c'est très important mais xam démb xam ci sànn gàmm bi tamit c'est important te puisque vidéo yi internet toujours les choses restent là-bas ñu bëgg ñi nga xamante ni ñi ngi Taïba wala ñi nga xamante ni Taïba intéressé na leen wala surtout waa diaspora yi nga xamante ni toujours ñoom fi ñu nekk internet bi rek moo leen mën a wéttale tey ñu si nécessaire que fàttali leen carrément Taïba Mbayène gàmmu bi fan la cosaanoo fan la jógee avant ñuy xuus si waxtaan bi dañuy dalal suñu gan imam Pape Mbaye mun na yow seen internet yi bala ñoo def ci question yi bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim walad dallin amin allahumma anta al awwalu falaysa qablaka shay wa anta al akhiru falaysa ba'daka shay wa anta al zahiru falaysa fawqaka shay wa anta al batinu falaysa dunaka shay wa anta al azizu al hakim as-sami al-basir subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta al-alimul hakim assalamu alaykum sëñ Maas Diop Seydi Aline Diop Seydi Hadi Ndiaye Mouhamed Mbaye Pape maa ngi leen di nuyu di ziar bu baax ñu rafetlu jotaay bi ak li ko waral defe naa li ñu laaj mooy kañ la gàmmu Taïba Mbayène door defe naa loolu lañ wax dama wax dana xaw a jafe tontu waaye li ñu mën a wax daal tamit lu wér a wér dañoo judd fekk ko fii xam naa war naa yàgg lool ndax suñu way jurit lu mel noonu la def bu fekkee judd fekk ko fii ci ak ndawam lool la ko daan teewee mas naa fekkee it suñu Baye Mor Assa Mbaye moo nekk njëkk a xalifa maam Tamsir Maam Mbaye ñu ko wax maam góor wala sëñ Darou Assa Mbaye moo njëkk a wuutu Tafsir Maam Mbaye mas ñoo dégg toog néegam muy waxtaan ndax boobu dañuy def bu gàmmu suba teel néegam la ñu dajee néeg bi sax léeg-léeg daaw du fees muy wax mooy dégg mu naan sama baay bi ñu jógee fii gàmm ji Kaolack fas la daan war ñu topp ko ak tànk boo pont bi defaguñ pont bant lañ ko def nee mu ne bu ñu ñëwoon ba ci buntu pont bi ñu yeew fas wi daawul duggee fas wi Kaolack xam naa booba maasu ñama xam bëriwuñ ndax lu ko ñu yeew fas wax te xam naa fas wu rafet la daan doon ñu dox ak tànk dem lew na gàmm wala ziyaar dellu siwaat xam naa warta so rek loola mu am ndigal ci gàmm xëy na date bi moom préciser date sàngam dana xaw a jafe ndax comme binduñ ko te nangoo ci làmmiñu ko fekkoon mu ne date sàngam dana xaw a jafe waaye yàgg na lool yàgg na lool waaye lii am na ci am na koy nettali benn dëkk bu jege fii mu ne ma keroog bi maam Khalifa radiyallahu anhu di wax Tamsir Maam Mbaye foofa nga faree dafa gàmmoo yàgg bépp soppe bu jot suut fii mu ne ma ku ñuy wax maam Samba Konte te Julexaar moo taxaw ne Tamsir Maam Mbaye maay sa leet naa bu doon kenn boo geesoo man lay doon bàyyam rak doom sëñ Modou Fati Konte Modou Konte daana fii ci kar ba daw xat bi gannaaw la daw yàlla ko yàlla yërëm ku sëñ xaari fonkoon nag lool waaw bàyyam jaar na fi ak Tamsir Maam Mbaye léegi naa bokk na ci suñu maam yi santoon doom nekk na si diine ak suñu mbokk yi nekkoon kër nooy yàgg na lool masha Allah yàgg na dañu judd fekk ko kon mën nañoo wax ne lu yàgg la gàmmu Taïba Mbayène donc buñ fàttali ko bu baax dama doon xalaat ndax première xalifa maam xalifa taawoon laa doon xalaat ndax dina moo doon tombé gàmmu Taïba mais jamono maam xalifa kon Taïba commencé na gàmmu waaw ci lu wér a wér ci ndigalu maam xalifa la joxe ndigal Taïba Mbayène ñu gàmm
boobu moom xalifa ne la wagut moo joxew ndigal yi bon gàmmu gu ànd ndigal la gàmmu gi am na ci ndigal bu baax a baax a baax. Maam Tafsir ban particularité la am ba tey tund bi yëpp nu mu yaatoo def région bi nu mu yaatoo département bi nu mu yaatoo mën nañoo wax ne à part Léona à part Kaolack mooy Léona ak yooyu noonu yëpp Medina ak yooyu c'est très rare nga gis dëkk boo xamante ni day gàmm comme ni ko Taïba di defee ban particularité la Taïba am ak Maam Tafsir Mon Mbaye ba Maam Khalifa jëbal ko pour may ko ndigal boobu noonu mu amalee gàmm ci biir dëkkam. Bismillah xam naa bokk na ci lañ mën a wax doyloo ndax say représentant boo koy tànn da nga yut ko la doy n'importe qui nga naa ko toogal ma barab tàngal xëy na moom gisoon na Maam Khalifa ne Tafsir Mouhamed Mbaye mi fu ma huutu la may wax dana ci jëm lam man la may def dana ci jëm lam man ña koy fekk dañ fa jëlee njariñ te duñ fa jëlee lor bon ci ndigal loolu la ñëwoon bëgg lu ko noppal lu noppal Tafsir Mouhamed Mbaye ak ñëw ko jàppandoon ndax ñëpp ñëw Kaolack dafa gàmmu si ak lépp lu yaakaar Tafsir Mouhamed Mbaye moo ëpp jëmm waaye nag amoon na ci ndigal bu baax a baax a baax ak doyloo gum ko doyloon daal particulier bi mu amul daal mooy particularité bi mooy def ko doyoon ba mën ko wutal gannaaw lii daal laa yaakaar laa gis. yéen si li ngeen fekkee gàmmu Taïba comme boobu ban jamono yooyu ne la daan demee gàmmu gi guddi bi par exemple ñu daan firi waxtaan bi ak zikarkat yi ndax li doon am li mi ngi am comme waa Caaxoo yeneen dëkk yi nga xamante ni yëpp si Maam Khalifa lañ waa Léona lañ ndax dañ daan ñëw fii ànd ak yéen si zikar yeeg gàmmu gi wala ñoom ñëpp wala boobu waa Taïba kese ñoo ko doon def yeneen dëkk yëpp dañu def si maam si Léona ñu teen wala ñoom tamit dañoo ànd ak yéen si def fii ni Taïba. waaw li ñu fekkee daal ñun nga xam ne bañ nekkee gone taalu bi daal ba siin di jàng alxuraan ci daal lañ mas a fekkee bu gàmmu masaan jot daal bokkoon ci lañ daan xamante ne gàmmu jot na ba Alaaji Seexu Jaañ bu kër laan saaxu bokk ci ñi daan xëy suba ñëw doomam suñu doomu bàjjen Abdou Diagne ko koosal aw fas ak Saliou Diagne ñu xam ne tey gàmmu la suñ beneen bàjjen mu nekkoon Jilaxaar di ko bàjjen Marème Mbaye moo jur ka jaaxumoon Marème bàjjen Marème Mbaye moom sax mu leen tuddee sunu mag yi yaama yaay Mudu yaama ku fonkoon gàmmu gi la booba nag jamono neexut bu daan ñu xëmbab terle indi xëmb andi bu ñaar ba ñibbi it booba diggante fii ak Jilaxaar dafa lëndëm man mii ak imam Modou ko tey Jilaxaar ñun la seen daara daan wax ne gunge leen seen bàjjen il ko gunge ba ca xayya mu doog a dem gàmmu ko xaw a doy waar lool ndax gàmmu ko boobu lu mu neex mais ay car rek la daan doon wax di yàlla yoo xaw a ak la ca daan teg mu doy leen lool nag mu doy leen lool ñoom ngi daan xaw a tubaarkal il faut ñu insister Maam Tafsir parce que li mu am dafa nekk lu spécial lu particulier tey moom ban daaru ni lañ mën a wax ne Maam Tafsir moo doon si wàllu xam-xam ak si wàllu jëflante ak kilifa ci yenn kilifa yi surtout Maam Khalifa gi demee noonu ci li ñu yaakaar mel na la ko yàlla may du asar ngeen ko wax defe naa ne du ne dafa jóg rek am ko waaye daf koo sàkku maanaam daf koo sàkku laa bëgg a wax ndax Tafsir Mouhamed Mbaye man nga dëkk Jolof fi ñuy wax te daara Jolof boobu mbayeen daara lañ koy wax fa la juddoo fa la gane àdduna ndeyam tuddoon maanaam jaw sama baay moo ko wax fa lañ ko suul daara baayam Babacar Ndumbe dem fa lañ ko suul Babacar Ndumbe moo waral Mambay mi Babacar moo lañ ko tuddee sama baay baaba bàyyi borom bi xalifa tey Mouhamed Mbaye Modou Mbaye baayam jooju lañ ko tuddee Babacar bon mel na ni tumuranke la ñëwee Saalum ak xam li ko yëkkati mën na alquran lool xam naa li ko may daal bokkoon ci pas-pas ak li muy wut ma xam ko ndax daara ja mujjee ci Saalum ci njàng ci alquran ji bokk ma nga ne fële ci wetu Kaffrine fi ñuy wax Njóobeen Tayba jaar naa fa te gannaaw Kaffrine boo jógee fa jëm wetu Gàmbi xamoon lu ko yëkkati sëriñ booba gërëmoon na ko gërëm loo xam ne sëñ daara Cheikh Modou radiyallahu anhu mas na ñuy nettali dafa ñu doon jàngal di ñu wax ngërëm ni mu baaxee mu ñu sama baay man muy Tafsir Mon Mbaye daara ji mujjee jógee muy Njóobeen Tayba bay na am sàqam ba mat boo dañuy sàq ñebbe la woon lam wax ñebbe la woon yaakaar naa mu mag mu bay ko
def ñebbe ba mu fees dal mu dem ci kër ga woo sëñ daara nga ànd ñu fi tool bi mu wër na sàq mi yëpp ne ko jox naa lu kàddu yi maa ngi dem am na ku ma ci tegal ne ma sëñ ba daf ne ko léegi demal nga indi ma say simbong mooy suñu travail ba mu ko indee mu ne ko bés naka tey tàggale naa la ak i simbong mooy dooto simbong suñu daara si mu daana ca teg di ñu wax nee ñu sama baay ku dul Tamsir moon ku dul Baye Mor Asta Mbaye mu taaw bi ak seen baay baaba mu jur xalifa bi tey mas a gis ab doomam mas a gis simbongam te barke foofu la topp bon mel na ni la mu fa jëloon xam na ko la ma xamoon foofu moo ko may li ma xam ci moom xalifa ñu gis nañ njabootam macha allah man tam ñu ay borom xam-xam ay borom xam-xam la fekk tey Cheikh Omar Fouti maam Cheikh Modou maam Thierno ñu ay borom xam-xam lañ xam par exemple ñi suñu génération ñu leen gën a xam ñoom mën nañu wax seen àlliwa seen papa moo leen tàggat moo leen jàngal ndax dama ci xam gi dama ko am nettali ci làmmiñ ak nopp sama baay moo ko wax bon ay doomam moo leen jàngal lam ca def ñi ci gënaat mu continuer jàngi feneen sama baay daf maa wax ne sa maam Tamsir Mon Mbaye yoor bi mu waree faatu yoor mooy jamono yooyu dañuy góob saaño dañuy góob sa dugub saaño ca la wooyee ñaari doomam muy Baye Mor Asta Baye Mor Saxir ak sa Baye Baba muy Baye Xalifa Modou Mbaye tey ñoom yoroon ñaar ci ñu mag ñi yor bi mu war a faat ndénkaan pour wax la jàng ni ko jàng ñoroon ba bu amee ci njàng du ñu bett loolu laa dégg la mujjee ndénkaane mooy jàng ndax sama Baye nee na ñoom yoroon gone yi demuñ moo xoo Baye Baba xoo Baye Mor Asta ne leen man nag yaakaar naa ne dootuma fi des damay dem fu ma jëmit ñeme naa fa incha allah ñaari mébét képp laa bàyyi ci àdduna pour wax la ni mu bëggoon jàng ñaari mébét laa wax benn ba mooy Cheikh Modou mii tey ak Thierno Mbaye seen àlliwa daal mébét naa ko mu yegg ku ma ci dimbale ba yàlla def ma yegg sa xol dana sedd fii dana sedd fa nga jëm Baye Mor Asta ku baax la sama baay ne bii Mor Asta génnee ma ne ko sama baay lu wax Baye ka dafa tàggoo nee na gis na ne day dem waaye bàyyi na ñaari mébét Thierno Mbaye muy Thierno Sane Baye Thierno ak Cheikh Modou mi daal ku leen dimbal ba àlliwa seen àlliwa yegg sa xol dana sedd fii ak fañ jëm sama baay jóg neen wax tam wax Baye Mor Asta ne ko sas woo man maa koy bay ni ma koy bayee moo di ne comme maay sa jëwriñ fii ci kër gi sama baay wax Baye Mor Asta loolu danaa fi toog ak yow ci wéttali ak yow ci liggéey bi ba man ñetti at ma laxas ànd ak gone yi Thierno Mbaye ak Cheikh Modou fu seen alxuraan yeggee ma dellu si bu ma yegg du ma dellu si ndax yaakaar naa bu ma taawee ci liggéey bi dara du yàqu ci gannaaw Baye Mor Asta ne ko dëgg la yow kay liggéey bu jiitu dara du ci yàqu ndax sama baay dafa amul kàttan am na liggéey ci engagement ba la jël toog ñetti at laxasee fi ànd ak sëñ daara Cheikh Modou comme ab dongoom ànd ak Baye Thierno Mbaye comme ab dongoom ak Ibou Kouba comme ab dongoom Baye Mor Asta comme ab dongoom ñu dem dëkk bi ñoom dugub benn mi ngi tax ci café léegi daanaka café dugg na ko sëñ daara ba sëñ Rama Diaw fa la nekkee boo sama bàyyi nañ dafa ab diir ay bokki dafa ñëw te boo ñu ngi ko bind armée temps colon yi léeg-léeg Baye Alaaji Amadou Baye Sëñ Hadi moo daal pédale welo boo barke bi ñëwagul lool ñëw bu ñëwee ca daara ja ne ko yow kat soxla nañ lañ xarfu mooy suñu dëkk yi ma ne fa laay jógee ñëw boobu day ñëw xëy ji ñooro buñ ma libéré ma delluwaat bi mbooloo mi bare ma bëgg gone seen àlliwa yegg ma continué ba wetu Koungheul dëkk bi ñoo ceeb ci gannaaw Koungheul ci wetu Lour boo jëmee Daara Jolof mu ne fa la nekk ba xali sama baay si Daara Cheikh Modou alxuraan mokk Thierno Mbaye alxuraan mokk bu ñëwaat Cànga ci wetu Maabo mu ne 1955 fa laa fa amee billet màkk gannaaw ci sa mbay loxo dem màkk ñëw ci kër gi di tàggu si Baye Mor Asta ne ko sëñ Daara damaa bëgg dem màkk ren boobu moom sampagul kër boobu sama baay bi dem màkk boobu sampagul kër
sëñ Darou Assane ko xawoon na nekk comédien la yàlla ma yàlla jégal ne ko màkk gan xanaa màkk yëpp nga yow mu ne ko déedéet màkk gi ñëpp dem laa bëgg mu ne ko Cheikh Omar foo jëlee xaalis mu ne ko am naa xaalis sama bàyyi ne fanweeri junni ak ñaar bii màkk ni aller retour bato te boo dee ba yegg dañ lay delluwaat fukki junni te doo fay bagage boobu mu ne léegi bu ma waxaan ba ma koy nette daf na barkal sama bàyyi waxoon ceelu ku ma dimbale bëggoon sama alxuraan yegg xam na lu ma ci tàmbali gis waaw ñii daal la demee mu dem màkk ñëw suñ daal sa muur alxuraan yegg na càng bàyyi caro mbay alxuraan yegg na càng sama bàyyi ñib si ñu ko di yaa ngi xam-xam daa am ci histoire boobu ñu nekk 1955 ndax gis naa tampon ba mu bind Arabie Saoudite Makka tampon poste ba mu ñëw ci bàyyi Alaaji Omar bi bu ñu Dakar liir naa tampon ndax boobu li tax ma gis ko boo mag ñi liggéey xat yi ambalo yi dañ ko daan roof foofa maa ko ci gis tampon muy 1955 waaw. donc vraiment am na solo trop. xam naa dañuy ñëw sama dernière question rek. puisque doon loolu dafa mel ni mu ngi continuer léegi macha allah. tey jeunesse bi gis nañ ne Taïba daan ko doomu Taïba foo nekk. Taïba ngay tiitaroo. gàmmu loo sori sori. di nga def le tout nga ñëw assisté gàmmu bi. tey dafa mel ni. bâche boobu ngay wax. mi ngi commencé tamit di émerger ci dëkk bi. tey jeunesse bi lan nga leen di dénk. bien vrai que gis peut-être yaakaar naa ne gëm na seen bopp. mais lan nga leen di dénk lan nga leen di gën a ñaax. pour ñu xam ne liñ am kat du caaxaan pour ñu gën ko mën a téye. waaye li may wax de moom benn baatu wolof la. li nga jàppoon ba mel ni bu ko bàyyi te xaw ma nangam est-ce que yàlla ma yàlla jégal est-ce que gone yi mënuñ mag ñi laa bëgg a wax parce que engouement bi ma gis ñu ñëwee ak seen ñaq ak ni ñaq neexee ak ni xam jafe te lépp lu am fee indi ba ko Taïba Mbéne sa xol du sedd man affaire dafa frappé man dafa maa dépensé tey jii sax yàlla xam na ne samay tànk bu doon métti ba ma ne du ma dem gàmmu waaye danaa jéem a sox ba yegg fa ndax damaa gis lu ma daggi man ndax kat maa ngi gis war sabi kenn ku ne sëstu sa nga ñàkk di ko ci dugal maa ngi koy gis ñu ma koy wax alal neex na xam jafe na foo ko dugal bari na te loo am fi ñëw Taïba Mbéne sa xol du sedd kooku daal ndigal xamu ci bu leen ko bàyyi fi ngeen teg seen tànk foofu la bu leen ko teggi te incha allah ñaan gi dana ñëw ndax kat Tamsir Mon Mbaye kenn ci doom yi rana bi fi nekk gu mu néew muy ab tàmbali doomam jaaru ci courant bi fi nekk xuy doomam gis ko bon mel ne bañ demee lay fi ñëw te incha allahu taala day gën a ñëw loolu laa yaakaar na laa ci am ndax ñaan gi xamoon na ña ko doon ñaan sell nañ sa yàlla lim yor dara du ci jeex sa koy joxe gone yi nag moom sama ndigal ak ñoom mooy ni ñu def ni daal ba mu dakk te yàlla dafa leen cat su xool seen guy macha allah lii daal laa gis. kon ñu xam naa waxtaan dafa na yàgg. toogaay bi tamit xaw na métti. voilà bi ma nekkoon premier interview Taïba Mbéne TV. xam naa dinañ am yeneen. avant ñu def ci conférence beeg gàmm bi incha allah. ñu wax la ci dernier kàddu incha allah. sama dernier kàddu mooy maa ngi wax alhamdulilah mag ñi fi jëmmaloon lii te jiitu yal na yàlla may leen aljanna ak firdaws ñun ñi fi desandi yal na yàlla gën ñu kattanal ci xam bu ànd ak barkeel ci xam bu ànd ak barkeel lépp lu ñuy ñëwee sunu nawle tamit yiw tamit lu neex yàlla yal na yàlla may ñu ko ba dootu ñëwee kenn yaa rabbi di ko ñaanal képp koo xam ne dëkk nga Taïba Mbéne wala sopp nga Taïba Mbéne di am rafet njort lool yàlla bu yaakaar tas yàlla yërëm mag ñi taxawu xale yi suñ jërë ngeen jëf yal na yàlla gën a taxawal incha allahu dina baax góorgóorlu rek yàlla li mu yor du jeex te daf koy joxe te ku góorgóorlu jot ci du yaa bopp du leneen góorgóorlu rek yàlla na fi teraanga sax ñi fi indi teraanga nag ñu ngi ci yoon wi bu mu dakk jërë ngeen jëf allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad ngeen baal ñàkk di jégalu baax a baax ndax wax yombut yàlla na fekk ne yàlla moo ñu animé bi ñuy wax barke alxuraan karim allahumma salli ala sayyidina muhammad ba jërë ngeen jëf ngeen baal ñàkk